سفيت أمري وكفيتني الخجل. ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV da ngay bës s'abonner teg ci kolos rek lépp yem. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سور الجواد وتنفيذ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit mbokk taal ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen ndokkeel ci rajo bu mag bi nga xam ne sa nekk ko ñaan suñu borom defal ñu yàgg koo fekk lool bàkk borom Tuubaa. waaye ji suñu ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha moom mi nga xam ne tey moo fi Cheikh Touba ci kaw suuf ñaan suñu borom yàgg lool ba naa li mu yéen liggéey sëñ Touba def ko ñu ko bëggee. waaye noonu la ñuy ñëwee tamit borom kër gi Cheikh Ibrahima sëñ Sidi Sarr xale Cheikh Ibrahima Sarr ak borom Cheikh Ibrahima Sarr gépp. ginnaaw loolu sëñ Talla ñu leen nuyu yaa ngi àndal ñëpp site bi di Soridane Abadan TV nga xam ne bokk suñu njabootu kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ tey ngeen ñëw fi nag doon laaj li nga xam ne leen ci jeexati Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mu mel ne loolu di la am solo lool. mu mel ne yéen a ngi laaj jasaaka li nga xam ne Sëñ Tuubaa way na ko Cheikh Ibrahima Sarr ci ban jamono la ko waye ak ba xam moo njëkk yoon wala déet ak ba xam way wi maanaam luy sabab bi. waaw Sëñ Tuubaa ñu leen nuyu den siyaar baax. xam nga Cheikh Ibrahima Sarr dafa teel ñëw Sëñ Tuubaa bi mu ñëw Sëñ Tuubaa boobu yéen mu sax taxawul yàlla ko teel dimbali Sëñ Tuubaa loolu teel koo gindi mu teel feeñoo lool waaye mu teel làq ngërëmu Sëñ Tuubaa mu nit ko teel làq ngërëmu Sëñ Tuubaa te bu ñu ñëw Sëñ Tuubaa booba ñoom dañu sàkku si ngërëmul yàlla ndax àjjana neex na lool baax na lool waaye am na lu dàq àjjana damay ngërëmul yàlla moo tax mag ñi bi ñu Sëñ Tuubaa fekk nañ jo woo ñu jàngale moo xam ne war a jàngale waaye am na soo xam ne Sëñ Tuubaa rek moo ko suñu borom jox kenn mënu ko am te amoo ko Sëñ Tuubaa muy ngërëmul yàlla moo waral loolu ñu ñëw Sëñ Tuubaa moom nag teel nañu suñ bi lool comme ni ma ko waxee sànq rek te kenn ku ne xam nga ne dégg nga si alxuraan wax ne wa saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun kon ne jiitoon moom raw na waaye yàlla teel ko gindi lool ndaxte suñu borom comme gindi na nga ginde ko mu teel a bokkoon na si njëkk nangul sëñ bi di ko doxal ay yónneen ndax way woo li nga xam ne mooy way gisaaka yi di ko sabab yónneen boo xam ne léppoon ci njaboot yi nekkoon ci jamono Sëñ Tuubaa munoo gànt loon Sëñ Tuubaa waaye Cheikh Sarr ñu nangul ko mu ko nangulee mooy yóbbul ko soxna Fajja ca Poroxaan ci soxna Maam Jaara diggaa ne wax loolu la woon waaye loolu lépp ba loolu amee tamit sëñ bi nga xam ne ñu bari ba ñu yónnee munoo dogal ngànt ne ko kat sëñ bi bu ñu demee dañuy raw wala dañuy jënd bind ndax jamono yooyu sëñ bi da doon boobu wóoteegul muy tolloon si jàngale daan jàngal njaboot gi jamono sëñ bi boobu foofu tolloon ñu bëri nag comme yoon Sëñ Tuubaa ab sëñ jàngalekat rek lañ ko jàppoon waaye nag Cheikh Sarr moom yàlla ko teel a xam ne Sëñ Tuubaa mu teel a ñëw xam ne Sëñ Tuubaa mii du sëriñu jàngalekat rek waaye sëñu tarbiya képp koo xam ne ci boo ko liggéeyee lépp loo bëgg danga ko am lépp bu noo fekkee ñu dara it toujours nga liggéeyal ko moo tax kon ba nga xamee ne yàlla teel na ko see gine lool moom mu ñëw na ko Mbàkke de man boo mu yéene ma dem mu ne kon waajal si la Cheikh Ibrahima Sarr jëlee fas wa takk laab ga def ci la war def lépp jël soxna si teg si kawam yoon tamit di ay jeexit war ci am ak ay jàngat foofu rek mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon Cheikh Sarr war nañoo xam ne kon Sëñ Tuubaa amul morom te du morom te war na xam ne Sëñ Tuubaa mii kat moom nekkul ab sëriñu jàngalekat rek am leneen suñu borom def ci moom lu bokkut ak lii ndax Cheikh Sarr moom façon moo la caa yéeg teg soxna si ginnaaw waaye defu ko dafa wamat façon ba ni mu yeggee dafa mu yegg fu ne soxna si war a noppaloo day sëgg soxna si wàcc ci kawam lalal ko am ab kaala mu toog su paree bëgg yéegaat mu yéegaat ba ni mu yeggee waaye Cheikh Sarr si war maaram Sëñ Tuubaa ak xam Sëñ Tuubaa façon bi mu wàññi ko wax na ne na mu ko wamate woon ba dem ba yegg noonu la ko wañu waatee mu matawaate ko noonu ba ni mu yegsee si sëñ bi avant mu ñëw sëñ bi nag sëñ bi jot na ndigal lu bàyyi ko si boromam jaar seen sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu xamal ko sa borom kan nee na Cheikh Sarr bi gërëm na ko yent bi gërëm na ko kon nag moo tax Sëñ Tuubaa jël xalimaam nga wax joojee mu fi nekku ci ay bayit leeral ko ba ñëpp mën koo xam ndax ba ñëpp mën koo teg si bët mën see jëriñ bokk na sa bayit yooyu Sëñ Tuubaa doon wax
man nga tàmbale ci auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi yutil hikma kama yansuhuma mimman yashaaw summa salaatu wasalaamu ala mifdahil huda sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mixlaaqi rada wa alihi wa sahbihi zawil huda Sëriñ Tuubaa de maa ngi muxtu seytaani tàmbali si bismillahi rahmani rahim di sant yàlla mi nga xam ne mooy jox xikma ak leer ko ko soob moo ko jël si ku ko soob waaye julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub ñëpp sangu bi def yëpp moom mi nga xam ne mooy bunt bi ay tëj alkande yi di buntu njub di ko ñaanal di ñaanal ay ñoñoom ak saxaaba yëpp Sëriñ Tuubaa ne amma ba'du fa taxiyatan fi taxiyaati man silata laylatil xadri fi layaali wasalaamu laa yentu fi xayrihi min kulli salaamin man silata baytil araami fil buyuti Sëriñ Tuubaa ne ginnaaw bi leen nuyoo nag maa ngi leen di nuyoo boo xam ne moo ngi mel ne ci biir nuyoo yi comme ni guddi bi laylatul xadr mel ci guddi yi sama nuyoo bi noonu la mel ci biir nuyoo yi ngir ak màggaayam ak darajaam noonu la nuyoo bi di mel kon xam ne kon képp xam ne kon nuyoo boobu nuyoo bu am solo la Sëriñ Tuubaa waxaa ne nuyoo boobu kat amul benn nuyoo buy mel na moom ginnaaw bi nuyoo bi mu ko nuyoo pare Sëriñ Tuubaa wax ne nag kii wax jooju kat mi ngi nekk min habdillahi taala alxani bii xan kulli ma siwaaw ahmadu ibnu muhammadu ibnu habibillah ma ne kii wax nag wax jooju nag nga xam ne mooy nuyoo boobu nag jaam yàlla bu mag bu aju woomal boo xam ne jëme ci képp koo xam ne jëme ci ki nga xam ne amul ku dul moom te koo xam mun a mooy ahmadu ibnu muhammad ibnu habibillah wax ji ci kan la ko jëmee nag nuyoo bi mun a ilal ak sakki wala murid raddi yi wala xali wa fii maa ngi ko jëmee sama mbokk mu aji ñaw moo xam ne mu aji yow moo xam ne mooy aji xam moom sama mbokk mu ñëw moomee moo xam lu ay moroom xamut moom mooy aji ñaw xam loo xam ne bu ko kenn xamul moom moo xam ba tax mu jëf-jëf yow ba tax mu am loolu ndax loolu ku ñëwul rek te amoo ndimbal rek mun a ko am mun a kooku mekkal mun mooy murid bi nga xam ne buñ gërëm la ba tey tudd ko tudd ki mu wax de waaye buñ gërëm la lool waaye nag sama xarit la kooku tamit sama xarit la boo xam ne yàlla def mu nekk sama xarit mu aji mat lekk kóllëre lool kooku mooy kan mu ne Ibrahima Ansaari mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ kaana lahu bina wa bihi rahimin yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaaha bi qalbin salimin anaka sama borom defal jàmm ci moom ak ci ñun yërmande si bis ba nga xamee ne dara du fa jariñ lu dul xol bu mucc rek du alal lu doon dara lu dul xol bu mucc rek moo fa jariñ mu ne moo ju xubaa an yakuna fi jasmika wa yaqinika anna rina xanka mu ne nag li waral wax ji nag ak war a ñaar yi nag mooy li ko waral mooy nekk gi nga nekk yow Cheikh Ibrahima Sarr sa dogu sa pëseef ak sa bëgg nga bëgg sa sëriñ ni ko Sëriñ Tuubaa waxee Tuubaa la xabdi muridi saadiq loxo bi xidmati aw bu xubbin aw hadiyaati loolu lépp nag li ko waral mooy sa dogu ak sa kóllute moo tax nag na nga xam ne ana naa rina xanka ridan laa soxta wax dafoo moo ñun gërëm na la yàlla gërëm na la yonente bi gërëm na la man gërëm naa ma Sëriñ Tuubaa te ngërëm loolee maa na nga xam ne nag mer dootu ci topp comme nam la ko waxee woon ci njëlbeen moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko kamaa xul naa laka awalan xabru joxika comme nam la ko waxee woon sa njëkk ngay dellu si daal nga wóor na gërëm loo xam ne mer dootu ci topp mukk min indinaa wa indinaa nalla minallaahi karim an yaskura wa yaxmada saxena wa saxyaka wa yataxabbala xurbatana wa xurbataka bi jaahi seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi barakaati asyaxina awalihim wa axirihim ngërëm loolu daal nga xam ne gërëm nañ la ko ñi ngi ñaan nag di sàkku ci yàlla may ji tedd nga di sant yàlla bu baax a baax ci sunu jëf ak sa jëf waaye di ñaan yàlla suñu borom nangul suñu jaamu yàlla ak sa jaamu yàlla ci daraja seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu nag man Sëriñ Tuubaa xultu minal basit wax naa ci baxru basit jasaaka yaa xillu ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daareeka awlaaka yàlla na la yàlla fay kan lay fay mun a yaa xillu yow sama xarit bi Ibrahima Sarr Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ kan moo la fu ne ko sa boroom gën ngi fay ak xeeti daara yi ci ak xéewal yu ànd ak ay xéewal lool ci ñaari kër yii di àddina ak sa alaxira te yow na nga xam ne yow Cheikh Ibrahima Sarr faxlam na nga xam ne bi ànd naka yow hindi suuri dan abadan boroom ngërëm nga ba faw kon la Sëriñ Tuubaa da Cheikh Ibrahima Sarr doon sàkku te ñëpp na ko sàkku Sëriñ Tuubaa muy bis boobee nga xam ne Cheikh Ibrahima Sarr doxal na liggéey bu doxal na Sëriñ Tuubaa yónent ba yóbbu ko soxna Faja lam doon sàkku yónent boobu la ko amee waaye kon foofu rek may nga fa def jàngal bu yaatu xam ne kon Sëriñ Tuubaa moom képp koo ñaqal lu néew rek mën nga saa jëlee ngërëmu yàlla
kon nekkul ne am jàng wala lenn rek mooy may dara Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa ku liggéeyal la ku ñaqal la yëmu ca seen moom ngërëm loole waaye Sëñ Tuubaa dana ko ngërëm lii kat wa saakar foo ko fi dunya wa xuraaka donc ngërëm lii kat man la ngërëm tamit nga xam ne amu fi tam muy ngërëmul yàlla bénéfice la fii ci yow bénéfice la àdduna fii nii ci àdduna ak ci àllaaxira bénéfice rek la ndax mission ba nga xam ne moo taxoon a jóg muy yoonu murid bu taxawee mi xaw yëggun fa moo tax ma Sëñ Tuubaa ne ko fardum xaala sirqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan mu masa yaakaar na nga sax ci dëggal ak sellal day tax say mel di gën a yokk waaye fardum xaala sirqi wal ixlaasi mujtahidan maanaam nga firee mooy comme Sëñ Tuubaa nee na ko lii sa bénéfice la fii àdduna ak sa àllaaxira kon liggéey bu ñëwagul kon fardum googee la ma ko déggee man mooy na nga sax si compte ci lal may li xam ne te bàyyi xel liggéey ba nekkoon te xam ne bis bu yegsee rek loo ci am it da nga xam ne say may gën a yokk rek waaye di wàññi ko mukk kon ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne yàlla xel ñu ko moom Sëñ Tuubaa ak Cheikh Sarr ñu góorgóorlu baax nag ci dégg ci gën a góorgóorlu ci ak taalibe ndax Cheikh Sarr li ko may lii mooy ak taalibe te ak taalibe ci la amee ngërëm yàlla ba am ci garaat yoo xam ne nii ba ubbi ko dafa mahfuus ndaxte si ma jàppaxa si woyam bi ma ngi koy wax ndax nee na képp koo xam ne da xam-xamam la kat daan leeru diinam ci xam-xamam rek day ñëw Cheikh Sarr te Cheikh Sarr bi doxe loolu lépp mu am nag ba mën na jàkkaarloo loo fu mahfuus yonent bi yonent wu Sëñ Tuubaa bi mu ko yóbbu woon soxna Fajja ca Poroxaan wala naaweel soxna si la amee tawfeex jooju ba mën a jàkkaarloo loo fu mahfuus kon suñ taala loolu moo doon jasaaka bi nga xam ne Sëñ Tuubaa wayen na ko waxoon na ko Cheikh Sarr te muy sabab bi la ko sabab mooy loolu rek mooy nunti bi ci la amee ngërëmu yàlla loolee kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal ko mboolem jullit yëpp ba li ngeen di bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Sarr ñu def ko ñu ko bëggee daraja borom Tuubaa bàkk borom tuuran abadan di leen ndokkeel bu baax yéen ci liggéey bu am solo bii nga xam ne yéen ko liggéey si kër Cheikh Sarr muy site bi di Soridan Abadan TV nga ànd kook sëñ Basiru Jaw mi nga xam ne moo ne si bopp bi ak sëñ Xaadim ak sëñ Taali mi nga xam ne moom wax dëgg yàlla liggéey bi si sonn lool fu mu toll loolu mooy itam di gëstu jeex Cheikh Sarr ak njabootam di si taxaw am solo kon site bi njaboot Cheikh Sarr gépp war nañ koo bàyyi xel man si abonné di topp nga xam ne mooy si dugg parce que kër Cheikh Sarr boo abonné foofu rek lépp loo bëgg xam Cheikh Sarr dañ ko mën a xam ñu ko bëggee kon ñu ngi ñaanal sëñ Taala ak yaa ngi ko àndal ñëpp suñu borom mu gën a yokk seen xarañte ak seen liggéey ngeen bëgg fa ngeen bëgg mu yegg fa ñu nekk fu baax a baax ci bàkk borom Touba bàkk borom Jasaaka bàkk borom Sodon kon ñu ngi leen di nuyu baax baax den Sarr mu ngeen dafa jot baax seen xel daal te xam ne képp ku bokk ci Cheikh Sarr rek moom sa xel daal ba xam ne sa aajo dana faju fii dana aju fële ndax Sëñ Tuubaa ko wax ndax ba nga xamee ne Sëñ Tuubaa Cheikh Sarr làqu na jiitu ji ba mu woowee njabootam nga dalal leen ma waxee kan moo man bayit yam defaloon ci wajur ba maam Sëñ Sarr dafa jóg wax bayit woowee ba ci fax la bi ànd ak hindi Soridan mu ne ko taxawal boo wax loolu tey jii taxawoon Cheikh Sarr Soridan dana ànd ak moom àjjana ñeent guddi yóbbu ko àjjana bu dikkee ne si njabootam bu demee ba gisutu njabootam nekk ci taal bi bu demee ba gisutu taal bi topp soppi ak xarit yi moo tax faykat daa xam naan Cheikh Sarr képp xam ci ak njabootam képp xaritoo sax lu bokk ci moom moo xam ab taal bi bu ëllëgee na la woon na Soridan dana la teral dana yóbbu àjjana kon loolu ngeen sant ngeen seen xel dal baax ci fi ngeen bokk ak gërëm bu baax nag njaboot bu Cheikh Sarr gépp ñu tàmbali suñu wajur bi nga xam ne aussi maam Cheikh xalifa Sëñ Fallu Sarr suñu am suñu borom yàlla loolu nekk rek mooy njaboot gi yëpp moom xam naa ne waxtaan moom li war a wax lépp moom xajut ci benn jotaay waaye nag wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu ànd bi ak yéen te xam ne moom ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon rek wa kullu maa xalla bi iktifaa'i xayrin kasiirin si loxo naay maanaam lu bëri lu ñëwatu doy dafa gën lu bëri te doon ab yoon waaye nag moom xam ne lu mu gën a waxee doo leen doy waaye jotaay bi ak temps bi moo tax ba ak jamono yi xaxate yooyu waaye ñu gàtta fa suñu kàddu rek di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi te ko ci àdduna bépp bi jaahi Xaadim Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi سفيت وامري وكفيتني الخجل ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridan Abadan TV da ngay bës s'abonné teg ci kolos rek lépp yemb.
ak Sori Daan Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride.